ñaan yàlla subhanallah nga xam ni yonente yi bokk ñak ñun léegi nag bi nga xamee ni feebar bi nekk na di kon ne ñëpp di ko daw kenn lijjanteetu ko soxnam rek ndeysaan soxnam si bañ na ko sax ba ñoom duñ daan am lu mu lekk moom moo daan génn dem foraatu di indi cey soxna yu baax di ñaan yàlla na leen yàlla def yéen suñ mbokk jigéen yëpp ngeen ne ay soxna yu baax am ay jëkkër yu baax tamit léegi nag bi nga xamee ni dëkkee ne nañ ba bis benn sax nag daal di nar a dugg ba si làmmiñu yonent yàlla Ayyuba alayhi salaam te làmmiñ boobu rek moo ko dese woon si cër yi nga xam ne moom lay tuddee yàlla instant bi parce que mënatul julli mënatul woor làmmiñ boobu rek moo ko dese woon mu doon si tuddee yàlla di ko baat bi mu demee nag ba nar a dugg si biir gémmiñ gi si la daal di ñaanee boroomam na ko ah yow suñu borom man de lii rek moo ma dese si li ma lay tuddee mooy làmmiñ te instant bii nii sax bi mu ngi yéeg pour jëm si loolu bis bu fa duggee nag dootuma la mën a tuddati parce que billahi yonent yi ay yonent rek lañ mën a doon fu ñuy xalaatee moo bokk la sax ñin nitu simple yi ak xalaat si la yàlla daal di dogalee dogal bu yéeme mooy lan dana ko sangul si ndox mi si gàttal am na benn ndox bu nekk foofu yonent yàlla Ayyuba dugg si ndox mi sang mu pare mu isaasi noonu rek si la ko yàlla daal di mayewaat tane mu mel ni koo xam ni mosutoon feebar kon yàlla rek la mën a doon moom rek mooy yàlla innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun yàlla lum nam rek danaan amal mu am si saasi sur le sang moom suñu borom mbokk mi lu tax ma indi la lii tey mooy dama bëgg bis boo xam ni yàlla natoo na la nga feebar bul mos a jàpp ni feebar boobu moo lay yóbbu wala bul mos a jàpp ni feebar boobu daa am loo def wala déedéet al contraire bi la yàlla bu la nattoo feebar yow jullit bi daa fekk daf la bëgg a teggil ay bàkkaar yàlla bu la nattoo feebar jàppal ni dafa bëgg ay bàkkaar yoo xam ne moo nekkoon si yow mu bëgg la ko teggi balaa ngaa faatu